asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziara man dafa am lu ma seetlu xaw ma seetlu ngeen ko wala déet. dama doon teewlu léegi jotaay bi amoon démb ci palais bi muy ubbiteeg dialogue bi njiitu réew mi woote. déglu naa kàddu yu bari ca ña fa teewoon waaye seetlu gi mooy ña ci doon ay way politique man de ñi ma ci déglu wax nañ wax ju xelu wax juñ mën a dégg ku ci mel ni Khalifa Sall rawat na Cheikh Bamba Dièye Mamadou Diop Decroix ba ci grand Serigne Dakar Abdoulaye Makhtar Diop maanaam ñii ak yeneen soxna yu fa teewoon ku ci mel ni Kumba Gawla Seck ak soxna saneen su fa yëkkati kàddu ñi ci doon way politique féetewoo ci kujje gi ñëpp xam seenu féete bi ñuy wax xam nañ bu baax ne kilifa la ñuy waxal muy njiitu réew mi moo tax wax nañoo ak moom ci ni ñuy waxee kilifa jox ko wàccuwaayam. ñenn ñi seen kàddu mënoo cee xamee fan lañ féete ndax dañoo far ak njiitu réew mi wala ci kujje gi lañ nekk loolu moo tax ma ne wax nañ daal wax yoo xam ne ku ne mën na koo déglu. mu des nag ña fa teewoon ci turu diine tàmbalee ci ka fa teewaloon jàngu bi beneen grand sëriñ Dakar bi nga xam ne daa xëccu jëm ci cëriñ ak kàddu yi Alioune Dia Mbalaxe sëriñ Mansour Sy Jamil Ahmed Khalifa Niass waaw ñii doonte ñoom ñëpp ci way politique lañ bokk ndax ñi ngi yor seen parti politique yàgg nañ ci géewu politique bi it waaye ay kilifa yi diine lañ fu ñu leen tuddee ci réew mi dañuy tudd kilifa ak diine. ñii nag kàddu yi ci ëpp képp ku ko déglu te daraay diine yitteel la da nga tiit da nga am kersa da nga am gàcc. rawat na yenn kàddu ya fa gën a jéggi dayoo yemuñ ci fësal seenu far gu jéggi dayoo waaye di woote di soññee ci fitna di xirtal borom doole ju toll ni njiitum réew ak lim làmboo yépp ci fitna joo xam ne kacay loru mooy askan wi nga xam ne ndeysaan lottu nañ néew nañ doole bokk ci ñi gën a néew doole ci àdduna. loolu moo tax ku diine yitteel rek jotaay bu mel nii ak kàddu yu mel nii mu demee dana la tiital rawat na ci jamono jii muy xewee muy jamono joo xam ne réew mi metti na lool ba jégg dayoo ci wàllu politique xeex boo xam ne 2021 xeex ak xëccoo boo xam ne 2021 ba 2023 ñaari at ak i weer ñi ngi koy xeex te fam tàmbali woon ba fam yeggoon ay nit ñoo daje woon ci turu ay kilifay diine lañ di wax ju gudd ju yaatu ngir woote jëmee ci jàmm ngir delloo si jàmm dalal réew mi. ay kilifa diine it dox nañ ci lu feeñ wala ci lu nëbbu yebal seeni ndaw waxtaan ak ñi doon jàppante ba lépp delluwaat ci jàmm. booba nag ku ne xam na ne xeex bi am na fu mu jëmoon am na ñu seen doole am na ñu gis ne ñoom ñoo féete woon kaw teewul bi kilifa yi waxtaanee ñoom ñaan leen rek dañoo tegaat lépp ci suuf. la jaadu woon nag mooy xëccoo bu ni toll bu ci kilifa waxee àtte ba ñu bàyyi ñëpp bàyyi jàmm am waaye ndeke loolu amul li am rek mooy waajewaat wutiwaat doole dajalewaati ngànnaay ba songoowaat di xeexaat xeex bi di bëgg a yegg fa mu yeggoon ci geneen anam mu mel ni ña jekku woon tey ñoom lañ jekku
te ña àtte woon ba léegi alhamdulilah ñi ngi fi waaye ba tey nag kenn gisagul ci lu leer taxawaay bu mel ni ba amoon ba jàmm dellu si loolu jaaxal na ñu bari waaw ñu baree nga koy réerlu nag mel ni yëguñu li xew waaye mi ngi indi yàqute gu jéggi dayo ay mbooloo yu baree bari doxinu politique bi diggante ñaari at ak ñett yi jaxase na leen ak seeni kilifa ba tegatuñu leen fenn ay mbooloo yu baree bari wedd nañ seen kilifa ci seeni làmmiñ ak seeni jëf waaye la gën a garaaw loolu mooy ay mbooloo yu ko ëpp fuuf wedd nañ seen kilifa wedd yu gën a tar doonte waxuñu defuñu ñu ngi ko denc ci seen biir loolu yàqute gu rëy rëy lay jur ndax Sénégal ni mu bindoo mooy ñu baree bari ni ñuy wéyee ci diine amuñu xam-xam bu leer dañoo jël diine ji di ko xool ci ay jëmmu di leen wormaal ngir diine am wàccuwaay ak lu ñuy séentu ci ñoom buñ demee ba am beneen gisin ci ñooñu rek lorja du nekk seen diggante kilifa yooyu waaye seen diggante diine mooy am jafe-jafe loolu moo xewoon Europe ay at yu yàgg yoo xam ne diine am na fa doole ay kilifa jëmmal ko kawe lool waaye mujj doxin woo xam ne tax na nit ña jéppi leen bàyyi diine ba diine daanaka aw tur la fa léegi doonatul fa dara mbaa suñu réew mi du jëm foofu yàlla nañu ci yàlla musal li daal laa seetlu woon mbokk yi ci jotaay bi nga xam ne léegi laa ko doon door a teewlu li ma ci teewlu man lii laa ci gis xaw ma nag yéen lu ngeen ci jàngate